أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala ci ay xéewalam yu feeñ ak yu nëbbu di julli ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant bu baax a baax di leen ndokkeel tamit ci weeru sell wi nga xam ne nii ci lañu nekk te mooy weeru koor shahru ramadan weeru alquran weeru ngëneel di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla waaye itam jéggal ñu suñuy bàkkaar fulal ñu suñuy tiyaaba ci barke alquran waaye itam di ko ñaan mu jëlee fi mbas mi nga xam ne nii moo yëngal àdduna bépp ci darajay laylatul qadr di leen sant bu baax a baax ci topp ak ngeen topp seen page si waa kër Serigne Afia Bousso ñu ñëw tey rek pour fàttalante ak yéen ci benn tomb bu am solo boo xam ne mi ngi aju ci koor gannaaw bi nga xamee ne mbokk yi ma fi jiitu woon ñëwoon nañ ak yéen ci yenn tomb yi ku ci mel ne suñu mag Serigne Cheikh Ahmed Bousso waxtaan noon na ak yéen ci yu ñu sopp ci koor wala boog ngëneeli koor léegi kon tey li ñu war a fàttalante ak yéen ci lu gàtt rek mooy li nga xamee ne ni moom lañ tere ci koor ko defee ñu mën koo bàyyi xel moytu ko buñ ne yu ñu tere nag dañ koy séddale ci ñaari xaaj ndax am na yu ñu tere yoo xam ne ni day yàq koor bu amee ci koor gi day daal di yàqu waaye am na yoo xam ne dañ koo sib lu ñu sib nag moom buñ ko waxee ci charia mooy loo xam ne soo ko defee doo ci am bàkkaar waaye soo ko bàyyee am ci tiyaaba kon bàyyi ga moo gën def ga waaye bu dee lu ñu tere lu xaraam nag moom boo ko defee rek koor ga day daal di yàqu léegi su ko defee yooyu nga xam ne ni day yàqu koor am na ci yoo xam ne nii nit ki doomu aadama moo koy sababal boppam am na ci yoo xam ne nag moom du ko sababal boppam waaye suñ borom subhaanahu wa taala moo koy dogal ci moom kon ci gàttal li nga xam ne ni moo jiitu ci li ñu tere ci koor mooy lekk ak naan loolu moom dafa leer ndax bu ñu dee maanaam xamle lan mooy woor dañ naan mooy nga bàyyi lekk ak naan ak yu demee ni moom li ko dalee ci fenkuk fajar ba jant bi so kon koo xam ne dafa lekk wala mu naan ci bëccëgu koor te tay ko te amul benn ngant yi nag moom bari na lu ci mel ne dafa feebar wala dafa nekk ci tukki wala dafa yu demee noonu ci kanam dinañ ci ñëw ku ko def di nga am bàkkaar waaye itam di nga kafaara waaye itam di nga fay bis booba kon loolu moo ci jiitu ndax subhaanahu wa taala day wax ci alquran suratul baqara wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr thumma atimmu siyaama ila al-layl maanaam dañu doon leeralal waxtu bi nga xam ne nii maanaam moom lañu war a jàpp koor nga xam ne ci guddi gi mën nañuy lekk di naan ba nga xamee ne maanaam ci gàttal daal maanaam fajar gi mu ngi commencé fenk te mooy waxtu njël bi nga xam ne nii maanaam bu ñu xëddee ba pare diggante boobu ak bi ñuy nodd fajar ginnaaw loolu nag ñu war a continuer koor gi ba jant bi sowaat kon loolu mooy tomb bu njëkk bi ci li nga xamee ne moom dañ koo tere te ku ko defit sa koor day yàqu beneen ba kii nga xamee ne day yàqu koor mooy sëy ci bëccëgu koor loolu tamit day yàqu koor ku ko def tamit di nga ci am bàkkaar te di nga kafaara nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne ni maanaam yàlla dala koy ngàdd sa kaw da koy ngàll sa kaw dooyam rek ci fay waaye da nga fay ba pare kafaara gi nag moom lañ tudd ci tàmbalema suratul mujaadala mooy maanaam li nga war a njëkk a def mooy dangay maanaam goreel ab jaam fa tahriiru raqaba goreel ab jaam léegi bu fekkee mënoo ko wala jamono ji amul nga woor shahrayni mutataabi'ayni maanaam ñaari weer yu toftaloo su fekkee mënoo ko nag maanaam nga dem ci it'aamu sittiina miskina mooy nga leel juróom benn fukki miskin ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn waay bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko yaa rasulallah man de damaa alku mu ne ko lu la alak mu ne ko damaa sëy ak sama soxna ci bëccëgu koor mu wax ko ñett yi ma tudd noonu waaye waa ji mënu ko ndax dafa nekkoon koo xam ne dafa ñàkk ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy jox benn ndab loo xam ne tàndarma moo ca nekk ne ko demal nga leele ko ñu ñàkk ñi mu daane waaye man kenn damaa gën a ñàkk fii yow yonent bi kenn gënumaa ñàkk maanaam maa ko gën a soxla yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ree daane ko kon demal nga leel waa kër ga kon boobu mooy tomb bu ñaareel bi lu ñetteel li nga xam ne ni day yàq koor
boobu nag moom comme li ma ko waxee woon ci njëlbeen gi maanaam nekkul ne doomu aadama moo koy sabab waaye lu ko yàlla bindal te mooy jigéen bu gis mbaax wala mu gis maanaam deretu wasin boo wooree ba ca digg ba mbaax dikkal la dangaa war a dog koor ga dootul wérati bu jàllee da nga koo war a fay comme ni ko suñu yaay Aïcha waxee ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daan nañu dal yonent bi diñu digal ñuy fay koor waaye duñu fay julli waaw kon boobu mooy tomb ñetteel bi su ko defee bu ñeenteel bi te moo ci mujj ci nga xam ne day yàqu koor mooy wàccu lu te tay ko maanaam ci exemple nga xëddoon ba sa biir fees nga dem ba ci bëccëgu weeru koor ngay wàccu di jéem a def ay effort pour li nga lekkoon génn loolu boo ko defee dañ ci am bàkkaar te danga ko fay ndax day yàqu koor mais bu dee nag dangaa jékki-jékki maanaam wàcc mi daal di génn te tayoo ko loolu moom su boobaa mën ngaa àggale sa koor yàlla du la ci topp léegi su ko defee ñu daal di dem ci beneen tomb bu ñaareel bi mooy yi nga xam ne moom dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor waaw comme ci fàttali rek sib moom mooy loo xam ne maanaam def ga doo ci am bàkkaar waaye baga moo gën ndax boo ko bàyyee dañ ci am tiyaaba kon nag bàyyi ko moo gën ba ca jiitu mooy alwisaal ñu tuddee alwisaal mooy maanaam wóor ba dog jot nga ne duma dog daal naa damaa xir duma dog damay continuer noonu bañ a lekk ak bañ a naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono yooyu da ko doon tere saxaaba yi mu daan ne leen bu leen di jokk maanaam di continuer koor bañ a dog léegi nag saxaaba yi nag dafa mel ne dañoo gisoon Yonent bi di ko def ñu ne ko Yonent bi yow da nga koy def mu daan ne man ak yéen bokkuñu man damay fanaan yàlla di ma lel di ma lekkal di ma naanal kon nag bokkuñu bu leen ko def kon dañ ciy déggee ne maanaam dañoo sopp bu dog jotee nga gaaw a dog sax dañ koo sopp waxuma laa nag di bañ a dog continuer comme ni ko sëñ Cheikh bu soo waxee woon ci bi passé ñaareel ba mooy mos aw ñam te amoo ca soxla waaw bu nee te amoo ci soxla mooy koo xam ne nag daf koo yittewoo ku ci mel ne soxna si nekk ci waañ bi di togg te mën na bëgg na mos li muy togg ba xam saf na xorom wala déet mu mos tuuti daat koy yàdduwaat loolu wàññiw dara waaye bu dee koo xam ne nag yoonam nekku ci kon loolu dañ koo sib ndax dañu bañ mu sabab àgg fu mu warta àgg léegi beneen bi ñu sib ci bëccëgu weeru koor mooy li ñu tuddee al mubalagatu fil madmadati wal istinshaq maanaam booy jàpp diggante bi ngay gallaxniku ak ngay saraxniku nga di ko def bu baax loolu dañ koo sib ndax boo ko defee mën naa am ndox ma daal di jàll te bu jàllee sa koor dina yàq kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon wax naan baalig fil madmadati wal istinshaq illa an takuna sa'iman maanaam sooy jàpp dañuy sopp ci yow booy gallaxniku nga koy gallaxniku bu baax booy saraxniku nga saraxniku bu baax mais nag ba mu des boo wooree moom boo koy def ndànk nga ko war a def ndax dañuy bañ mu jàll kon def gi bu baax te woor loolu dañ ko sip ci koor kon su ko defee beneen ba ci mujj mooy maanaam alqubla te mooy maanaam borom kër foon soxnaam loolu du yàq koor waaye dañ koo sip ndaxte liñ naan sadd darian dañuy bañ mu mujj yóbbu la ci loo xam ne ni xëy na lu ñu tere la wala loo xam ne ni day yàq koor moo tax li gën mooy ci bëccëgu weeru koor nga moytu yu ne mel xam naa di jéggal bu baax a baax kàddu gu xaw a kéegeeg yooyu noonu foofu la ñuy yemandi ci tënk rek ndax bañ a guddal yi nga xam ne ni moom lañ tere ci koor yenn yi nga xam ne dafa araam maanaam da koy yàq yenn yi di waral fay ak kafaara bi leeral nañ ko waaye tam yeneen yi nga xam ne ni moom dañ koo sib te mooy sib gi mooy def ga maanaam mën naa am bàkkaadu la ca fekk waaye baga moo gën ndax baga danga ci am tiyaaba te def ga mën naa andi loo xam ne ni maanaam day andi ay jafe-jafe wala loo xam ne bàkkaadu la ci fekk di leen sant bu baax a baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nashukuru